mbégane ziar nañ la bu baax. waaw ginnaaw ñu sante suñu borom julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di santaatu ñaati tali NCB bi yëpp xam nga besiteri di bëggee képp koo xamante ni jàpp nga si combat bi waaw ñu ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax xam nga di bëggee suñu wasila suñu axma moom si Ibrahima Mbacke Ñaamar xam nga di bëggee bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal waaw ñu ngi lay ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di bëggee kilifa aada yi nekk si réew bi yëpp xam nga di leen ziare di bëggee sama waa dëkk waa Ndengleer xam nga di leen ziare di bëggee waa Diouroup xam nga waa Munde waa fële Jobaas xam nga sama benn papa bu ñuy wax Père Fallou Thiandoum depuis nooto Jobaas waaw ñu ngi koy bëggee bu baax di bëggee Père Diagne Fall waaw Diagne Fall guy tooli ak ñoom suñu bàkke si la gaa yëpp xam nga Père Bouba Munde waaw di bëggee waa ñoo joor xam nga ñëpp koo xam ne jàpp nga ci combat bi suñu mag waaw bëggee ñëpp daal ñoom maawa di sama mag yi gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen ziar ñoom bébé sos Sall Ndengleer gaa yëpp ñoom mbay rio xam nga gaa yi may àndal yëpp daal waaw ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. champion ginnaaw bi nga defee sa nuyoo ba pare après dañuy dugg rek ci question yi boo ñu naroon wax kan mooy Mbégane Ndour. waaw lan moo waral turu Mbégane Ndour kan mooy Mbégane Ndour. waaw tur bi moom sama maam la. Mbégane Ndour bi waaw ndeysaan maanaam sama maam la quoi buur la woon tamit ñëpp xam nañ ko waaw képp kuy élève tamit xam nga jàng histoire al yàlla def ñu dugg si làmb xam nga tur bi nag maanaam am na fu mu wàccee ci ñun quoi mais amaana dinañ ko wax si kanam waaw lu ñuy gën a dem si làmb rek amaana dinañ ko wax waaw mais maanaam tur bi fi mu ñu dikkee moom lu yéeme la te amaana boobu yàlla xam ne xamugoon ñu sax maanaam dinañ màgg ba doon bëri. macha allah waaw kon mën nañoo wax mbër mi ngeen doon dafa am li ko waral daal. waaw lamb li nga xamante ne dañ ko def choix carrément quoi. voilà maanaam destin la ci ñun daal. destin waaw destin la ci ñun parce que bi ñu gën a ne xale amoon na leneen lu ñu gënoon choix nekk xale di jàng école xam nga mais amaana tey lamb bi sax mën nañ destin la ci suñu côté. waaw di bëgg waat sama grand bàcc li tax tey ñu déranger wu jóge ñaari tali ba fii yow nga jóge Medina ànd ak lisantiir yi ñëw xam nga lu rëy la si ñun daal waaw parce que suñu grand bu baax la wallahi bàyyiwuñu benn yoon ba ñu xamante moom li ma la waxoon sànq bëree bu ma arène waaw nekk xale bu ndaw munoon ànd ak sama mag Mamadou Ndiaye passage di ko nuyu bu baax combat bi sonn na ci trop sama mag boobu noonu ak ñoom bébé sos waaw di bëggee Père Laay Maane moom combat bi depuis mu taxawee ba léegi wallahi day jël xaalisam ak boole fu ñu toll mu ñuy woo téléphone xam nga dina nemmee ko ci lan lañ nekk waaw bëgg waat grand bàcc bu baax ak xam nga képp ku nekk si garage bi ñu ngi lay bëgg bu baax a baax di wax ne maanaam fi mu toll ci ñun doon na lu rëy quoi waaw lu rëy la wax dëgg yàlla. macha allah am na solo champion waaw ñu continuer rek waa ji rafet na ginnaaw bi nga ñëwee si làmb dugg si yàggul dara amagoo ay combat yu bëri ñu bëggoon nga wax ñu ñaata combat nga am ak ñaata victoire avant ñu continuer. waaw ñun moom boo xoolee yàgg nañu dugg si làmb quoi parce que fin 2020 bi lañ dugg si làmb 2020 instant ñuy def 4 combats 3 victoires dañ defar waaw moom lañ defar voilà yàgg ñu dugg si làmb quoi waaw amaana tey mbooloo moo topp suñu ginnaaw waaw parce que boo xoolee combat bi nii mercredi la tombeel mais li mobilisé ñëw stade maanaam grand combat bi sax li ñu dugalu ko waaw grand combat bi li ñu dugalu ko. mbër champion mu mel ni yow Medina nga nekkoon daal. parce que am na ci say combat yi nga xamante ne waa Medina ñoo la toog. waaw loolu ñu jékki-jékki gis nga nekk fa nga xamante ne mooy Grand Dakar. dëgg la waaw boo amee combat aussi ñooñu mobilisé mbooloo mu bëri boobu lan nga ko waral. amaana tey kii écurie Bada Dione waaw foofu laa nekkoon mun naa sama 3 combats yi foofu laa ko bëree waaw mais tey boo nekkee si école ba sentir a fa sa bopp wala maanaam yow ñu xeeb la dem ba maanaam sooy dem combat coach bi nga xamante ni moo la war a def préparateur physiquement xam nga préparé wu la ngay dem combat yóbbuwu la mbër yi nga xamante ni ñoo la war a accompagner kenn ñëwul ñu dem ba sama waa gox gis loolu xam ne man avenir la ñu ñëw jël si ma ne ma da léegi da ngay resté ci gox bi
kon da nga gis ne da nga dund foofu loolu. lu metti sax wallahi lu metti maanaam ñoom dañ la doon sous-estimé daal maanaam gëmuñu la woon. wallahi xeebel maanaam dugg foofu noonu mais lépp yàlla la. ci écurie Bada Dione. ci écurie Bada Dione amaana mosuñu fa jote ak nit dara nag. waaw ñun nekk nañ fa ba jóg bi amul kenn ku ñu fa mas a wax lu ko métti waaw mais dafa demoon ba xeebel doog suñu diggante ñu ñaar xëy na ñu nuy gënale ak yeneen i mbër. waaw comme xeebel boobu naka la demee comme genre. waaw maanaam nekk ci école di entraîner ñuy jox say morom ay combat ñuy di bëre waat waaw ñu dem ba maanaam ñi nga xamante ni ñoom nekk ci président écurie yi ñu ne la ñun ay xale lañ te dañoo war a bëre yaa ngi dégg mais xam nga lan la ñu wax maanaam yow amoo mbooloo quoi. amoo mbooloo. waaw wax bu garaaw jour boobu noonu mais. suur boobu noonu bi ma waxee loolu noonu kilifa la ci école ba. kan moo la wax loolu Bada Dione wala. non jarul mooy tuut sax mais ñoom suñ seetaanee li dinañ xam ki ma wax bu baax mais man jàppaluma ko dara sama xol dama xam ne rek maanaam gis-gisam moo toll foofu quoi. moom mu ne la amoo mbooloo. mu ne ma ak sa tur bu màgg bi. voilà amoo mbooloo kenn du la tëgal lam waaw amoo mbooloo te tey amaana tey mbooloo bi topp sama ginnaaw bu ma nee am na ñoom mbër yu ma ëpp mbooloo ci seen équipe yi tamit waaw bëriwul quoi sant yi nii sant yàlla bu baax a baax waaw su ma jógee bisitiri jóg xam nga ñaari tali bi yëpp jóg topp sama ginnaaw ak waa Ndeng leer xam nga waa Diouroup ñëpp topp sama ginnaaw waaw kon sant yàlla la parce que amul benn doomu aadama bi nga xamante ni bi ngay ñëw fii da nga indiwaale dara képp kuy gane si àddina amul dara loo indiwaale kon lépp lu la fi yàlla wërsëgale daf lu dab pour man warul di xas doomu aadama wala nga koy xeeb ci dara waaw loolu la demee moo tax ma jóge foofu sama waa gox soxla ma ñëw foofu ceene di entraîner anti ak sama mag dafa booy bambara waaw fépp fu ma toll waaw mu ngi sama côté di ma dooleel di ma xelal ci lu bëri ak sama ay coach ñoom pek ñoom per mbay fay xam nga ñoom xaadim per jaxate gaa yëpp ñoom ay dara waaw ñu ngi sama côté bu baax di ma dooleel xam nga ñu jiitu man ma topp seen ginnaaw danaa ñu defal ñu def bàyyi ñu bàyyi waaw loolu kese la parce que ay xale leen te amaana tey gëm-gëm bi ñu am ci làmb waaw mën nañ ne suñu borom mën nañoo suturaal ci lu bëree bëri waaw parce que gëm-gëm la quoi suñu morom yi dañuy xëy dem di joobi ji ñun ñu xëy dem di entraîner ji parce que suñu borom moo ñu natoo lool waaw dañ koy nangu te nekk ci gëm ko fula ak fayda ba suñu borom ñu suturaal bu baax a baax. ban écurie nga nekk écurie Boy Bambara. waaw maa écurie Boy Bambara ak écurie Doudou Bakassar ñoo benn écurie la quoi waaw ñoo mayante di xamante di mayante doole. waaw benn école la. waaw mbégane sa combat bi la ñu ñëw directement xam naa dinañ continuer. waaw sa combat bi nga mujjee bëre yaa ngi bébé Modou Lo. combat bi nekk combat bu métti. da nga ko préparé woon wala combat bi xamoo woon ne noonu lay demee. waaw combat moom pare nañ ko bu baax waaw pare nañ ko bu baax a baax parce que dañoo toog waxtaan def réunion xam nga pare combat bi gars yi rapporté ko pour affaire manifestation xam nga mu metti trop waaw ñu dem ba maanaam amatuñu sax luñ jëndee sarax ñu jàppaat ci diir bu gàtt presque une semaine 2 semaines teew ñu xam nga boole lu ñu neex ak lu ñu naqari lépp préparé waat suñu combat xam nga waaj ko mbooloo bu bëri topp ci suñu ginnaaw au passage di nuyu ñoom Mbaye Rio ñoom grand père xam nga ñoom kii Petit So waaw gars yëpp wax dëgg yàlla dañoo sonn ci combat bi bu baax Amet bu Touba Nabi waaw sonn ci combat bi bu baax ñoom Map Gaynde Baara am di ñoom Gàdd Tafa gars yëpp ñoom Malick waaw dañuy sonn ci combat bi tout le temps damay ñëw di nelaw sax maanaam ñu woo ma téléphone mbër xam nga nan dem seeti kii nan def nii nan def nii di ci daj ay coono yu metti maire yi nga xamante ni ñoo nekk sama koñ wallahi bëgguma façon bëgg bi nga xamante ni maanaam ñoom wallahi mbëggeel boo xamante ni sax maanaam yow dalay dépassé waaw combat bi nag pare nañ ko bu baax anti ak suñuy mbokk amaanaam Bébé Merlo bi muy door a taxaw sax daf ñu xeeboon waaw daf ñu xeeboon mais ñun xam nañ suñu bopp te xam nañ fi ñu bëgg a dem ci làmb tamit waaw mais booy façon bërëb yi nga indi foofu waaw façon bërëb yi booy di door sans
mel ni gars yi dañ laa xabtal si booy nga indi ko saytaane bu muy xam nan nga waaw loolu moom maanaam sama waa école la rek waaw ku ci mel ne Tafa Boy Bambara ak Père Jaxate papaay Pek dama ko romb bi ne suba la combat bi mu ne ma waa mbër lu tax doo bëre lii te maanaam technique boobu mu ñuy wax noonu maanaam mu ngi woon ci ñun di nelaw bi ma ne lu tax du ngeen di bëre lii muy papaay Pek Père Jaxate maa ngi koy sant bu baax a baax bi mu waxee loolu rek après suñu xel dafa ñëwaat bëset dafa jot ñu bëre loolu noonu waaw combat bi doonoon combat bu metti xam nga bépp mun loolu nanguwul jël benn initiative ci boppam waaw taxaw di ñu xaar te ñoon dafa am mbooloo bu ñu xam ne moo topp suñu ginnaaw bëgguñu di coroxo suñu làmb dañ koy teg si yoon waaw amaana tey bu taxawoon si diggéew bi bëre combat bi du mat 5 minutes wallahi parce que préparé nañ ko si côté yëpp ak samay course du mat 5 minutes mais dafa ñëw ci tuusu làmb bi lay bëre suñ defee yenn action yi day jël génn waaw te mbooloo moo toppoon suñu ginnaaw moo tax combat bi demee noonu billaay waaw mbégane ginnaaw bi ñu jógee foofu maanaam li nga dund fële dafa mel ni yaa am na différence quoi te loolu am na li mu def si yow li nga dund fële lan la yokk ci sa lu bëree bëri waaw jom ju bëri la ma yokk wallahi jom ju bëree la ma yokk amaana tey ñooñu ñooy samay mbokk waaw mais bi ma ñëwee Dakar fii nii dañ ne bala ngay dem fenn nga njëkkee ci say mbokk nga nekk ci say mbokk mais boo demee ba xam ne am na nu mu demee sa côté yow ak sa ay mbokk parce que samay mbokk bawal lan waaw di bëgg képp kuy bawal nag maa ngi lay bëgg bu baax a baax waaw mais bi mu demee ba am na mu demee ma xam ne ñii xëy na xeebeel mu ngi dox suma diggante ak ñoom waaw ci laa leen bàyyi parce que man bëgguma di nekk fenn waaw di xuloo di xiiroo di ŋaayoo bala si caag nga dem bàyyi leen nga dem seeti leneen te xam ne suñu borom jeexul te suñu borom jaam yi la fi nekkal waaw day maye rek te ku ko ñaan mu may la waaw loolu moo tax ma bàyyi leen ma ñëw sama koñ sama waa gox soxla ma ma ñib si waaw équipe bi ma noonu entraîné waaw équipe bi ma doon entraîné dama doon jóge ñaari tali di passé dem Medina bàyyi équipe sama gox sama koñ damay génn rek jéggi tali bi dugg si équipe bi booy bambara te dama nekkoon équipe booy bada dione damay pass chaque jour car rapide des fois embouteillage bi téema si yoon bi ma tardé des fois du ma am sax 100 francs bu ma passé pour dem Medina ba pare ñuy dund ak yow loolu voilà ñu dund ak man lu demee noonu waaw du ma ci xarab kenn képp ku ma ci dajale la ma lay jox cër bi ma la war a jox bu ma sët waaw mais xam nga am na loo xamante ni tamit rafetul ci doomu aadama ak doomu aadama waaw ñun amut maanaam wërsëg bu yàlla di jox nit ba ñeeku ci dara waaw amut yàlla wërsëg bu yàlla di jox nit ba ñeeku ci dara parce que dañuy xam ne suñu borom moo ko jox loolu te mën nañu koo jox parce que ay doomu aadama leen te ay xale leen waaw dañuy liggéey waaw kon xam nga am na yenn kii yoo xamante ni rafetul ci doomu aadama ak doomu aadama waaw loolu moo tax ma jóge fa ñëw nekk ci samay entraînement mu yokk ma jom bu baax a baax waaw parce que xam naa fi ma jëm ci làmb xam naa li ma koy may te ci laay nekk chaque jour xam naa mbooloo bi topp sama ginnaaw tamit waaw mafia bu dëgër bopp bi waa Grand Dakar lan moo la lii ak ñoom waaw ñooñu moom awma seen fay wax dëgg yàlla Grand Dakar awma seen fay ak sama waa dëgg waa Ndeye Leer xam nga visiteurs bi yëpp combat bi maanaam am na ñu bëri ñoo xamante ni sax renvent bi ñu ko def moo tax yëguñu mais jour boobu noonu samedi bi le 29 bi li nekkoon si mbooloo sama koñ su duggoon stade mën naa ne bépp mooloo sax ay supporters am duñ am fuñ toog mais dañ ko renvent ñi jóge woon Kaolack ñi jóge ba Ndeye Leer ñi jóge ba Géejawaay ñëw si combat bi wallahi biñ ko renvoyé fekk ñu génne suñuy sarax toog suñuy añ def lépp gars yi woonu ñu ne manifestation yi moo tax ñu renvoyé ko dernière heure boobu ñu ngi waaj a génn dem stade le 29 bi passé waaw mu nekk lu metti mais ñu santaat suñu borom bu baax te xam ne lépp lu mu def rek noonu la waaw ñu nekkaat si suñu entraînement ñu jàppaat ko une semaine ñu dem bëre ji suñu borom may ñu ndam waaw ginnaaw bi ñu renvoyé combat bi yéen seen sa digganteeg ki nga xamante ne mooy promoteur bi yaakaar naa yéen génn ngeen seen sarax waaw financé ngeen lu bëri
loolu est-ce que amoon na ay remboursement wala ci côté promoteur bi parce que tardement bi nekkul woon si yéen quoi. non amu woon dara parce que gars yi à la fin wax nañ leen pour ñu yokkal bëri parce que loolu moo nekkoon yoon. parce que du si ñun def nañ leen war yëpp. comprends nga mën nañ du si ñoom sax mais bu demee nen ne te mbër bi waaj. def ay financement am nekk mbër bu ndaw xam nga jàppale yi mën na ne demeewul noonu. xam nga ku ci mel ni ñoom grand bâche yi ñoo ciy jàpp. ñoom per laay maane xam nga ñoom bambaloo solution. waaw ñoo ciy jàpp xam nga ak ñoom Baye Dame Gueye Baye Dame bu Serigne Saliou ak magam kii naka la Iliman bu Serigne Saliou. waaw ñu ngi koy bëgg bu baax a baax xëy na combat bi jàpp ci mais dafa am nu mu demee. xam nga ñoo ciy jàpp ak sama gars yi nga xamante ni dañuy génn yor seen ay këll dugg si gàlle yi di maajaal xaalis bu bëri di ñëw xam nga ñu ciy jënd ay kaara ay yan sarax yi di ci génn. waaw ñooñu ñoo si jàpp. waaw ban appel ngay lancé promoteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di tegal ay combat bu combat bi tardé aussi ñu bàyyi la noonu te nga financé say xaalis. waaw promoteurs yi moom di leen wax ne maanaam ñun ay mbër yu ndaw lan tamit te amuñu xaalis bu ñuy denc kii bi maanaam sama combat bi ma génne nii wóor na Serigne Touba bi ma xëyee aw ma lu ma ndekkee bëre ba set aw ma lu ma ndekkee te instant ñu ngi boru 200 000 barke Seydina Mohamed waaw di wax ne promoteurs yi ñu yërëmaan mbër yu ndaw yi parce que li njaago di jooy beneen mbër di ko jooy moo ci nekk waaye moo nu dal ñun ñëpp amaana ñun dañoo mënu toog ci benn média xam nga di jàmbat yu demee noonu mais loolu moo nekk si ñun dafa metti trop di wax ne promoteurs yi ñu jàppalewaat mbër yu ndaw yi bu baax xam ne dañuy def ay financement yu metti dañ lay fay 200 000 wala 300 000 nga def ci 1 million wala 900 000 maanaam ndax mbooloo bi topp sa ginnaaw dafa metti kenn nit xam nga mbooloo bu bëri di ko xaar dafa metti quoi da nga ciy def lépp loo am ak loo amul ngir am ndam ñëw pour ñoom ñu mën a bëgg waaw loolu la quoi waaw di leen waxaat promoteurs yi xama rek ñu gën a jàppale waat gars yi di wax autorités yi nekk ñaari tali waaw am nañu si jàpp mais xam nga mbër dafa metti ñu gënu yoo ko jàppale ku ci mel ni grand Assane Ndiaye adjoint maire ñaari tali jàpp na si combat bu baax ak ñoom père Abbas xam nga Jean Diouf jàpp na si Jean Baptiste waaw di leen wax ñu gën a yokkaat rek parce que ñun mbër yi nii bëreel ñu dëkk au secteur ñoom suñuy génn dañ leen di jàppale di leen jox monin bu bëri ñuy waaj xam nga di mobiliser loolu lañ bëgg ñun ñu koy defal waaw boo gisee jeex jàmm combat bi ñun ñoo ko préparé no sama waay sama lépp la wax dëgg yàlla waaw te combat bi ku ko xool xam ne liggéey na ci lu bëree bëri waaw chaque jour ñoo doon ànd di dem saal di dem ànd di dem géej mais boo xoolee combat bi liggéey na ci lépp lu mu war a def na ko mais daf ci manqué jàppale waaw di wax kii autorités yi nekk ci gox bi waaw ñun ñoom lañ fi nekkal ñoom lan maanaam kenn ku ci nekk sa morom interlet sa morom quoi waaw comprendre kon nañuy génn di jàppale jeunes yi nekk ci gox bi ñi nga xamante ni génn ñu def leneen dañuy liggéey di daan seen doole te waaw te bépp xamoo mene kii bu nu am dañuy ñëwaat ci gox bi waaw doomu ñaari tali gox bi lan am quoi waaw bépp ndam bu nu génn am ci gox bi lañ koy indiwaat kon nañuy jàppale mbër yi nekk ci gox bi waaw jeex jaam dem ko gis xam ne indi na état indi na lépp mais dafa néew jàppale ci combat bi di wax autorités yi ñu génn jàppale waa mbër yi nekk ci gox bi yëpp waaw pour bu ñuy génn di dajak seen morom yi naaw la ñu mën di def lépp luñ bëgg a def ñu koy def macha allah waaw mbër fan nga teg sa bët ginnaaw bi nga jógee si combat bu rëy bi waaw sama bët moom fi ma ko teg maanaam ci làmb laa ko teg mais amaana tey làmb moo demee noo xamante ni mbër boo tudd rek dañ naan kii xam nga daf la préparé wala yu demee noonu te demeewul noonu parce que ay morom la dañoo war a bëre comprends nga loolu dama koy bàyyi ci sama grand frère yi mais lu tax yéen mbër yi parce que bu njëkk aussi mbër yi dañ doon laajante si biir tëkku gars yi mais léegi yéen génération bi day néew trop day néew lool aussi ñu gis mbër mi nga xamante ne dafa ne kii laa soxla kii mooy sama naataango ngeen jox ma ko combat bi ñu mën ko tëj loolu làmb loolu la baaxoo woon nag waaw nga wax ne kii laa soxla kii laa bëgg a dem si làmb mais làmb instant yi nii da ngay laaj nit mu ne diw daf ma laaj xam nga daf may topp yu demee noonu te demewul da ngeen a doon ay morom war a bëre làmb moo leen war a boole amateur la ñoo bëgg làmb bu neex comprendre nga loolu moo tax ñuy def la mais léegi kooku ci def mu ne xam nga
di yuutu ay bës yu demee noonu. mais yow xam nga li la war si lamb ji xam nga aussi li nga bëgg si lamb ji parce que boo laajul gars yi aussi combat bi mën naa bañ a gaaw a taxaw foo ngeen ci yow say naataango ñu la war a doon waaw suñu naataango suñu grand frère na ñu may sens rek comme ña Papa Boy Djiné Papa Boy Djiné waaw Papa Boy Djiné waaw ak ñan ku mel ni kii naka la sax tekk jël waaw nañ ñu may sens ñu bëre ak Papa Boy Djiné waaw ñooñu suñu grand la ñoo ñu jiitu ci làmb fuuf mais am nañ gëm-gëmu bëre ak ñoom waaw te ñun ñu ngi entraîné tout le temps waaw dañoo am gëm-gëm boo xamante ni moom lañuy doxee si làmb waaw te jàpp ne képp ku ñu làmb boole rek waaw dinañ liggéey li nga xamante ni moo ñu war xam nga te buñ ñëwee dinañ neexal stade bi duy ko ba mu fees dell jàpp daal ñibbi si waat ñaari tali Grand Dakar bi yëpp waaw amaana nag adversaire yi ci kanam ñu ngi koy bàyyee Père As waaw ménageur Modou Lo Père As mooy suñu ménageur combat bi daj na ci lu ne ñu taxaw ak ñoom Tafa Boy Bambara waaw bépp adversaire bu ñu jox rek waaw ñun pare nañ pour bëre ak moom. waaw presque l'émission tire à sa fin temps bi jëf na te grand bi dafa war a dem liggéey. waaw ñu lay ñaan rek nga ñëwaat ci sa relation ak grand bi nga xamante ne mooy. Grand Bathie. waaw grand bi moom comme li ma la wax rek wallahi kenn la si man. waaw fii nii maanaam miin naa fi ñëw naa fi ñëwati fi yendu fi. waaw kenn la si man bu may wax si moom sax maanaam dama juum. wallahi daf may jël otoom ñu ànd si otoom dem ba village am. kon loolu maanaam koo xamante ni yëgu la du def loolu. koo xamante ni tamit amul cofeel ci yow du def loolu. waaw di ko ñaanalaal suñu borom lépp lu mu dugg rek xam nga suñu borom kartanal ko. dooleel ko ba xam nga lépp lu mu sum rek suñu borom eggaleel ko si jàmm may ko guddi gu fan gu ànd ak wér. ñu ngi koy ñaanal bu baax daal di ñaanal kii soxnaam ta Aysa waaw moom tamit xam nga day feeñal cofeelam ci ñun bu baax a baax. waaw di bëggewaat képp koo xamante ni yaa ngi jàppale Mbégane Ndour di bëggewaat gars yi ne si garage bi yëpp nag. ko ci mel ne grand ñoom Moussa xam nga ak gars yi nii waaw ñu ngi leen di bëgg di leen xam nga di leen ziaraat bu baax a baax parce que gis nañ yéene bi ñu ñëwee xam nga ak ñu ñu accueillir am nañ ci contentement bu baax. waaw ñu ngi leen di bëggewaat bu baax. nga fàttali turu garage bi rek fi mu nekk ci Dakar. waaw fii moom mu ngi nekk Pisiba bu ma juumul. Pisiba la nekk quoi. ñu koy wax Rono Mbégane. la garage bi tudd. waaw képp koo ki laajte Grand Bathie rek. atelier Grand Bathie. waaw boo ñëwee xam nga. Bathie Logane. waaw Bathie Logane lépp li nga bëgg xam nga di nga ko fi am. lépp nga fi daal. maanaam ci wàllu oto wàllu pees. wàllu lépp pour réparer oto lépp daal mu ngi fi. waaw lépp lu gaa yi bëgg boo ñëwee daal xam nga Sëñ Fallu. waaw. te champion. waaw di bëggawaat ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci combat bi. waaw ku ci mel ne Grand Bathie nii. di bëggawaat waa dëkkam waa Diouroup. xam nga jàpp nañ si combat bu baax. waaw di bëggawaat Murit Lisaan TV di ñaanal télé bi xam nga mu dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag ci doole Serigne Fallou. ñu ngi koy ñaan bu baax parce que maanaam ñëpp ko xam Lisaan TV. waaw képp koo xam rek di bëggaat waa Ngunjaan Daouda Tine. sama ndelem. waaw Mburuwaay maa ngi koy bëgg sama grand la bu baax di bëgg waa sama mag Mamadi Ndiaye ñoom Tafa Boy Bambara sama coach yi ñoom Pek ak papaam Père Jaxate xam nga di bëggee sama dëkkandoo yi tamit ñoom Grand Tidiane waaw maanaam grand boobu saa su may bëre moo ma jox appartement waaw ak soxnaam taa seeni waaw ñoom Kine Mbaye ak Maguette jabaru Baye Tafa waaw maam kenn la si man quoi wallahi damay jóge entraînement ñëw fekk mu teg bool yi yëpp muy añ reer ndekki yëpp waaw maa ngi koy bëgge bu baax a baax a baax waaw di ko ziar di ko wax ne xam nga am nañ contentement bu baax sama mag la dafa mel ni man ak moom ñoo bokk maanaam mag dafa nekk sama mag bi nga xamante ni dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay ak ñoom Kina Mbaye xam nga mairie koñ bi yëpp ak gars yi may àndal ñoom grand père gars yëpp daal ñoom am di am naa ci contentement bu baax di leen waaj ne ñu waaj prochain combat parce que prochain combat moom wallahi 6 bolok leen bëgg a jaay incha allah di wax gars yi ñu ñëw jàppale waat ñu bu baax parce que xale leen te bu ñu jógee bu Mbégane Ndour jógee rek amaana gox mooy topp si ginnaawam waaw di bëggee safooru kalandoo yi xayma ba ak safooru cak-cak yi waaw ñu ngi leen di bëgg bu baax képp yor 307 waaw ñu ngi lay bëggee di leen wax ne xam nga ñu waajal prochain combat incha allah waaw Mbégane ñëw ak lu am doole
waaw ñu yëngal jaabu daan incha allah. waaw mbégane bi ñu jeexal émission bi te waxuñu ci li nga xamante ne mooy yëngal jamono actuellement ñun ñëpp di ko coow. waaw te loolu yaakaar naa buñ ko bàyyiwul aussi dina yàq làmb ji. muy li ngeen di woowee xaw ma small xaw ma small lañ ko gars yi di woowee. small waaw small waaw loolu nekk li nga xamante ne c'est un phénomène bi nga xamante ne xamuñu ko woon ci làmb. te loolu yaakaar naa day yàq làmb. waaw combat bu amee. mbër mi buy génn bay dem stade wala bu jógee stade bay ñibbisi. booy dañuy def groupe. dugg ci mbedd yi maanaam di songu nit ñi di jël seeni affaire. loolu aussi ban appel nga si lancé gars yi pour ñu wàññi loolu vraiment parce que nit ñaa ngi coow. waaw amaana tey maanaam violent moom ñun wootewuñu ko ci dara. waaw dañu bëgg bu ñu jógee di dem stade rek. xam nga ñu ànd ak xam nga tekk ak tey. def fair play ñu dem si jaam ñëpp si jaam suñu borom defal ñu ndam. waaw ñun moom wootewuñu daraay violence. comprendre nga waaw di wax ne xama rek gars yi moom maanaam xër la ñuy demee si yow quoi. waaw ba bu ñuy ànd ak yow nii rek xam nga mooy loolu mais ñu ngi leen di waxaat xam nga ñu jéem a def fair play xam nga ku ñu xam ñun Grand Dakar ñaari tali moom xamewuñu loolu. yaa ngi dégg ku ñu xam ne xamewuñu loolu mais di waxaat gars yi rek ñu gën a xam nga fasaat jom yi nga xam ne lépp lu la liggéey mayut xam nga leneen du la ko may quoi. waaw ñu góorgóorluwaat bu baax nekkaat si yoon bi quoi di bëggee Baye Fall tamit waa Daara ja waaw ñu ngi leen di bëggee bu baax waaw jàpp nañ si combat bi di bëggewaat ñëpp képp kuy supporteru Mbégane Ndour waaw ñu ngi lay bëggee bu baax di la wax ne xam nga seen doom mu ngi nii nekkul ci lu dul làmb xam nga fas yéene tamit egg ci au sommet fi gars yi egg nga xam ne liggéey ak gëm-gëm moo ñu fay eggale waaw di bëggewaat gaa yëpp di la ziar bu baax a baax am nañ contentement bu baax si yow di ñaanal télé bi Lisane TV borom bi yokk ko bu baax mu nekk télé bu mag a mag a mag doole Serigne Fall. gaa yi gën a abonné. waaw gaa yi gën a abonné ñëw xam nga abonné bu baax a baax. waaw di bëggewaat ñëpp daal. waaw am nañ contentement bu baax a baax. dëgg la Mbégane. wallaahi di bëggewaat grand yi bu baax rek. yan tàggatoo yu gën a gaaw rek. waaw di bëggewaat ñëpp rek sama supporters yi. waaw ndeysaan dañuy sonn ci man. di leen bëggewaat bu baax di leen wax ne xam nga ñu ngi leen di masawu ci coono yi gis nañ leen ci daj bu combat bi taxawee depuis 1 mois waaw ñoom dañuy toppee nañu woon noppaleku tout le temps ñu ngi si terrain bi di ket xam nga ngir rek xam nga ñu am doole joo xamante ni moom lañuy demee stade waaw di leen bëggewaat bu baax fépp supporteru Mbégane nekk ñu ngi lay bëgge bu baax a baax di la siyaar incha allah di bëggewaat xam nga ñi ma jàppale ñëpp daal ak képp koo xamante ne yaay ñaanal Mbégane Ndour ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. jërëjëf acca grand bi nga sànni tuuti ay kàddu rek ci tàggatoo bi aussi acca looy tàggatoo ci émission bi. waaw émission bi de lu mu si tàggatoo. moom di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm. nawet bi nga xamante ne moom la ñu nekk. yàlla mu doon nawet bu bëri ndox mu barkal. liñ si jëmbat yàlla ñoral ko ñu lakk ko ci jàmm. magal bi nga xamante ne moom la ñu dem nii magal bi yàlla mu nekk magal bu sedd guy ñi dem si jàmm ñëw si jàmm ku fa dem ak jàngaro yàlla ko yàlla dindi waaw ku ñëw fii tamit yàlla balaa nga jóg yàlla na yàlla yëg si jàmm indiwaat la si jàmm parce que xam ngeen magal lu si nekk waaw bés événement bu rëy la yàlla ko yàlla def ñëpp dem si jàmm ñëw si jàmm bu loolu weesoo képp kuy mbër maa ngi lay ñaan yàlla wër ak gudd fan ak amateur yëpp ak promoteur yi ndaxte bu duloo ñëw ñu lamb du am comprendre nga xale bi nag maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax mook moom waaw Njaga Doole moom it taxaw na ma foo xamante kenn taxaw ma ak samay apprenti yi nag ama seen fay apprenti yi yàlla rek moo leen di fay voilà di leen ñaanal nag seen site bi Lisane TV vraiment yàlla ko yàlla def ay télé yu bëri yow mi nag ama sa fay yow moom dama lay jël si suuf rek waaw lu ma murit moom yow moom dama lay jël si suuf voilà ñu bëri yoo xamante ni ñun si suuf lañ ko waxtaane man nag parce que loolu xëjul si kii maa ngi kontaan naa sant naa vraiment di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér voilà jërëjëf kon mbokk internetu Légende TV loolu lañ amoon tey seet si woon champion bi Mbégane Ndour ñëwoon fi nga xamante ne mooy piste ba garage bu Madou bi waaw di leen woo rek yéen mbokku amateur yi
bu ngeen soxlaatee ay pièces ñëw leen fii nga xamante ne mooy garage bi di ngeen fa fekk ñoom grand basse Logan ak ñeneen ñu mbër mi aussi vraiment di kontaan si yow bu baax waaw maanaam ku may sant ku may gën a sant mooy dama ko fàtte woon sax mooy Ibou Ndiaye dama nekk défoncé Ibou sama boy bu baax la sama boy bu baax la ko xam ne damay liggéey ak moom lépp lu ma soxla su ma ko wooyee su ma amul mu jox moom Ibou Ndiaye mënuma wax mukk te gërëm ma ko sant naa ko gis naa fu ma taxawee waaw di ko ñaanal yàlla tamit du fan ak wér ak yàlla suturaa ko lu muy jaay yàlla defal ko barke ci njaayam man lépp lu ma soxla lépp ku ma xam fii tey yàlla moo ma tax parce que lu ma soxla su ma ko woowee rek balaa may am 5 minutes ma egsi moom Ibou waaw kooku tamit mënuma wax mukk te gërëm ma mooy Ibou Ndiaye te mu nekk défoncé la ne boo laajee Ibou foo dem défoncé boo laajee rek ñëpp xam nañ inshallah jërëjëf kon mbokk yi loolu lañ amoon di leen wax rek ngeen bañ a fàtte abonné sur la légende TV Ngoundiane et sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos champion valide lañu amoon muy Mbégane Ndour le gentleman de sa génération un jeune talentueux de la lutte sénégalaise di leen woo aussi yéen promoteurs yi aussi ngeen seet si ko parce que am na mbooloo te def na jaloore bu mag a mag barki dembo di leen jox dig daje incha allah beneen yoon sur la légende TV Ngoundiane jërëjëf